ñu bari ñi mas a ñëw Sénégal jóge bitim réew nee nañ bokk na ci liñ fiy njëkk a seetlu mooy photo yu bari yuy wane nit ku yéeme ku kaalawu sol lu weex tàll. ñu di ko faral a seetlu ci oto yi, ci miir yi, ci bitig yi, ci yére yi nit ñi, ci bureau yi, ci télévision yi ak ci yeneen yu bari. mu mel ne amul dara luy xew Sénégal fii ñu toll ci fànn bu mu mën a doon, muy diine, politique, koom-koom, te doo ci dégg lu jëm ci moom wala ñi ko topp. suñu laajtee kii kan la, ñu tontu leen ne kii mooy Sëriñ Tuuba. fonk ak cofeel gu rëy gi waa réew mi am ci moom dina tax léeg-léeg ñu jéem a gëstu ay mbiram, di dem Tuuba ak di laajte ci muridi histoire Sëriñ Tuuba. kan mooy Sëriñ Tuuba? lan mooy taxawaayam ci lislaam ak ci réew mi? ci yan xalaat ak ci yan sabab la taxawalee yoonu murit? fan la ganee àdduna? ñan la àndaloon ci liggéey bi? lu ko may lii mu am? Sëriñ Tuuba ngi askanoo dundee fii ci Sénégal ci jamono ju doy waar lool te jaxasoo ci réew mi ak ci lislaam. kon dafa mel ne kenn mënula xam dëgg-dëgg histoire Sëriñ Tuuba li fekk xamoo taarixu lislaam ak nu diine ji def ba dugg ci réew mi ak ni société wolof organisé woon. ñu bëri ci suñu mbokki historiens yi nga xam ne taarix mooy seen wàll dañuy jàpp l'islam dafa nekk diine joo xam ni xëy na du lu bokk ñun waaye dafay dugg si wala diine ju jóge ci ñu jëggaani la. may wax rek yi dafa bokk ci ñun ndax dafa bokk suñu histoire. ndax bari na lu ñuy moomale suñu histoire ak suñu ndono loo xam ni jéggiwul 19e siècle wala 18e siècle te l'islam biñ ko njëkkee gis ak duggam fii ci Sénégal mën nañ wax ni yàgg na lool. ci téere yi nga xam ne wax nañ ci te muy téere yoo xam ni tey ci wàllu taarix dañ koo doyadal lool te joxuñ ko gëdd bi ñu ko waroon jox te pourtant ci suñu source historique mooy source yi njëkk mooy li ñu tuddee les sources arabes ku ci mel ni al-Bakri ku ci mel ni taarixu Soudan. al-Bakri moom may tudd noonu gis nga mi ngi wax ci histoire Sénégal bu yàgg-yàgg. ki njëkk ku jox la ci misaal rek li nga xam moom lañ gën a fonk muy maanaam taarix bi ñu tubaab bi bàyyil ki ci njëkk a bind ci wàllu lislaam ci Afrique sowu jant ñu ci bëri boog ku ci mel ni ñoom René Caillé wala ñeneen kooku bi muy dugg si ci Tombouctou ci Mali boobu fekk na mu nekk juróom-ñetti téeméeri at ginnaaw historien buñ naan al-Bakri. donc loolu lu jar a bàyyi xel la ci gàttal li ñu mën a wax mooy l'islam egsi na fi ci lu wér boo demee ci taarixu Soudan bu al-Kaati di nga ko ci fekk dugg na fii ci Sénégal à partir du 11e siècle ci la dugg fii al-Moravidi al-Mourabitoun ni ñu leen tuddee ci làkku arab mi ngi nettali sax bay joxe détails yoo xam ni ñu ci bëri ñun xëy na ci suñu génération xamuñu ko. mi ngi naan bi fii
giirug ay naar yu ñu tudde Lemtuna ak ñeneen ñu bokkoon ci almoravid bi ñu egsee ki njëkk jaayante ak ñoom mi ngi tuddoon Lebbi di doomi Waare Jaabi Njaay mi nga xam moom lañ naan Abu Darda te mi maam ci Njaajaan Njaay mi nga xam ni moo sos empire du Jolof xam nga loolu yàgg na. donc ginnaaw loolu dugg googu am na yeneen seede boo demee ci téere Hassan Ibrahim bu tudd intisharul islam fi Afriqiya nan la l'islam duggee fii ci Afrique l'expansion de l'islam en Afrique subsaharienne ma ngay wax ci téere bi ni ñoom almoravide ñoo seede ni ñëw nañu daal ba ci fi dex gi commencé dugg ci géej gi ci dex gu ñu naan dexuk Sénégal booba baatu sanhaaji xëy na moom lañu daan utiliser sanhaaji mu nekkoon xeet woo xam ne ci gànnaar wala ci désert bi ñoom xëy na sax am nañu ni turu Sénégal foofu la jógee te bokkul ak li ko ñu bëri da wax naan Sénégal mooy sunu gaal te xëy na tegul fu bëri ci histoire donc bu ñu delloo ci source yooyu mi ngi expliquer ni xeetu sanhaaji bi ñu ñëwee dem nañu ba fii ci li ndar yi daan bël ba fi dex gi di dugg ci géej gi tabax fa ci dëkk boo xam ni daanaka ab île la ñu tabax fa première jàkka joo xam ni mooy jàkka ju am ci Afrique sowu jant. mu tudd dëkk booba wala gox booba daaral islam am na ñu ni dégg naa ko ci mag mu mel ni Ahmed Iyane Thiam koo xam ni yàgg naa gëstu ci histoire daaral islam jooju baatub ndar ci la jóge donc muy loo xam ni kon dafa bokk ci suñu histoire loolu daal ci gàttal mooy première étape bi nga xam dugg na ko fi li ci xaw a doy waar te ñu koy nëbb souvent ci histoire ci suñu histoire dañoo nekk ci diggante ñaar ñu nax ci wàllu tubaab bi moom ni mu bind ak ni mu déggee la ñu imposé mais ci wàllu arabe yi aussi ñu bari réere nañ ñi ginnaaw bi almoravitoun bi ñu ñëwee fii ci Sénégal la ñu ànd ak soldat su bari ba tasaare l'islam ci désertu Mauritanie ba àgg ci Maghreb sax gën a jàppandi donc ñun non seulement teeru l'islam fii jaayante ak diine l'islam ci li ma waxoon sànq waaye dañoo participer ci wasaare l'islam pas fii ci biir Sénégal mais ci désertu Sahara bi ba àgg ci Maroc ba sax am na ñu ni li xew même ci Andalousie am na ñoo xam ni suñu gox yii la ñu baawoon ànd ak tribu arabe yooyu almoravide yi àggale ko ba foofu loolu ay tegtal yoo xam ne ñu bëri xamu ko suñu histoire mu dellu rek ci li may faral di wax que yàgg nañ ci mbir mi duñ ci gan du diine ju ñu jëggaani danaa dégg benn waaraatekat naan ay tuubeen lañu d'accordum ak moom duñu ay tuubeen yi kenn l'islam dafa bokk suñu civilisation ñu mooñaale ko suñu aada ba mu noonu fee sax ni mu fi saxee